bëri doon nañ xaar mu wax ñu bëri di laaj fan lay dem Pape Diop mujj na fekk ji Benno Bokk Yaakaar Sud Quotidien moom dafa gis ni moom Pape Diop daanaka sax dafa tabaxal ñii di waa Benno moom mi fi nekkoon farandoolu Ablaye Wade jiite woon tamit pencum ndaw réew moomu àndul ci lii di cohabitation tax na mu daal di wan ginnaaw kujje gi Le Quotidien moom Good Job la ko tuddee maanaam boog Pape defal na liggéey bu baax Macky Sall ndax gannaaw ba mu leen fekk jee Benno nag mooy am majorité ci assemblée nationale googu Pape Diop nekk kilifa gu njëkk goo xamante ni Benno xëcc na ko gannaaw ba ñu génnee ci élection palum député yi ñëpp di laaj ndax cohabitation day am wala Benno nag day am majorité La Tribune moom dafa gis ni Pape Diop dafa daal di bloqué ñii di Yewwi ak Wallu ndax moom borom bokk gis-gis nee na am na ay nit yoo xamante ni seen mbëbët mooy jéem a jël nguur gi ci anam yoo xamante ni démocratie nag tëralu ko looloo waral moom mu daal di dem fekk ji waa Benno moom Pape Diop moo nekk tamit ci xët mu njëkk Vox Populi journal bi gis ni dafa tas yaakaaru intercoalition Yewwi Wallu ñoom ñi doon wax waxu cohabitation ba tax na moom Papa Diop jox na majorité Macky Sall nee na nag kenn tegu ko pression waaye tamit waxtaanu seeg kenn Le Témoin moom di samp ab laaj di wax ni lan moo waral Pape Diop mënul woon wax déedéet waa Benno Bokk Yaakaar moom mi nga xamante ni ñu bëri dañoo jàppoon ni ab élément Macky Sall la tey jile nag mu daal di koy firndeel L'Observateur di ñu wax nan la mbir mi demee Pape Diop moom mi def mbir mi décision bi nag man maa ko jëlal sama bopp kenn tegu ma ci pression waxtaanu ma ci sax ak kenn fekk ji jooju mu dem fekk ji waa Benno ndax mën na sooy Macky Sall enquête moo samp laaj bi yokk ci ni Pape Diop mi bi mu demee fekk ji leen tax na ñoom waa Benno am majorité ñoom waa Benno bu ñu jugee ci pencum ndaw réew mi war nañu wax nag lu ñeel njiitu jëwriñ yi Walf Quotidien gis ni mbir mi ba tey ji leen nag yeexaay desee am njiitu réew mi Macky dafa mel ni xamul jamono ji kan lay tànn moom njiitu réew mi Macky Sall démb doon sargal élèves yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci Sénégal loolu daal di ñeel lii di concours général bi Le Soleil national di ñu xamal ni ci téeméer boo jël ci ndongo yi ñu doon jox ay raaya juróom benn fukki yeeg benn yi ñoom ci série scientifique yi la ñu jugee marché bu Sandaga at ci ren gannaaw bañ ko daanelee Le Vrai Journal moom gis ni ba tey jile mbir mi demul cing dikkul mbaylaax maanaam puusul paasul ndax lii di projet bi amul papier amul lenn luy wane nag lu officiel la bureau ba koy contrôler kenn waxaalew ko Alioune Ndoye moom dafa sax bëgg a daal di dindi contrat bi ñoom commerçant yi nag nee nañu njiitu réew mi Macky Sall lañu bëgg a gisanteel prison break moo am fële ca hôtel Eclos Libération moo bind lu ni mel gannaaw ba ay étudiants yu école bii di IAM demoon foofu ca Toulouse ngir ab voyage boo xamante ni seen jàng la ñeel daal di daw moom journal bi nag di ñëwaat ci li nga xamante ni mbir yi noonu la demee suñ ko dégloo ñaar fukki fan ak juróom ci weerum sulet ñoom ndongay ci la ñu agsi nag foofu ca aéroport bu Toulouse waaye police ba nag ni mu leen gisee seen doxalin xelam teeyoon ci ñoom tax mu daal di leen déglu ci noonu nag leen bàyyee ñu daal di ñibbi ki njëkk a rëcc nag ci ñoom ab soxna su jigéen la mu ngi ko def ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weerum sulet ñetti fan ak ñeenti fan ci weerum août ñeneen daal di koy topp am na ñeneen nag ñoo xamante ni bi ñu ñibbisee ci réew mi police bi moo leen daal di escorté moom journal bi ñëw tamit ci mbir mu doy waar am fële ca Allemagne benn doomu Sénégal di wuyoo ci turu Mohamed Dramé toll ci fukki at ak juróom benn la police bu Dortmund dóor bal mu daal di faatu bu ñu dégloo journal bi ba tey moom juróomi bal lañ ko dóor ndax nee nañu moom da doon menacer ñoom police bi ak lii di paaka tax nag lu toll ci ñaari téeméer ay doomu Afrique doon amal ab doxu ñaxtu foofu ca dëkk ba askanu Ndakaaru di dund lu metti jamono ji rawatina mbënd yi ndoxu foos yi ak embouteillage yu metti La Tribune moom dafa gis ni waa Ndakaaru lu ñuy dund jamono jilee safara sax moo ko gën a sedd ndax ay chantier yu bëri lañ daal di gis ci réew mi moom journal bi nag samp ab laaj di wax ni balaa ñu doon sax tàmbali feneen ndax mënuñu woon jeexal fi ñu tàmbali woon ba noppi Kalidou Koulibaly moo nekk ci xët mu njëkk record kàddu yi mu yëkkati nag nee na seen digganteeg ñii di waa Tottenham du yomb waaye ñoom pare nañu moom Kalidou Koulibaly mu nga jamono ji ca Chelsea beneen doomu Sénégal di Ismaïla Sarr nekk ca Watford moom nag jamono ji am na club yu bëri yu ko bëgg yu si mel ni Manchester United Stade di ñu xamal ni tamit ñii di Leeds bëgg nañ ko ngir mu wuutu fa kii di Rafinha Balla Gaye 2 nekk ab mbër mu xarañ wane tamit boppam ci taarixu làmb tax sunu làmb nag samp ab laaj di wax ni lan la Balla ëppalee ñeneen ñi